Asalaamaaleykum mbokki internet yi Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique sur le plat comme d'habitude yëpp lañuy jël digal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. Wally Ballago Seck defatina maninam xam ngeen di yàggul dara may woon lu tolloot 400 personnes ay xar peut-être pas xar tabaski mais xaalis bi nga xam ne nii dañ leen dimbali pour ñoom ñu dem préparer seen tabaski. ñi naan 30 000 ñi naan 50 000 ñi naan 60 000 maanaam nit ku nekk ak sa wërsëg bi la Wally Ballago Seck jox wala dimbale si préparation lii tabaski ñëpp yaakaar ni fa la yem ndekte Wally Seck am na ñi nga xam ne nii ay kilifa lañ ci dëkk bi peut-être feebar bu ñu feebar tax na ñu bëri fàtte leen ku si gën a xam mooy kii di Cheikh Amar ak maanaam woykat yi ko doon woy yëpp Cheikh Amar daa doon toog benn bis bi nga xam ne nii amul benn woykat wala amul benn géwal wala amul benn célébrité bi nga xam ne nii dina tudd tur boobule waaye peut-être tolof yu am nii ñu bëri dangay toog dégg doo sax déggati lii di turam am na sax temps yi ne kii di Boubacar Diallo dem sax ba kay wax si rajo yi si télé yi ne na ana woykat yi doon woy chaque fois kii di Cheikh Amar mais ni Wally Ballago Seck ñu artistes yi nga xam ne dañoo fàtte Cheikh Amar kii di Wally Seck bokk si parce que boo gisee tey jii nii démb ñu gis kii di Wally Ballago Seck comme ni mu koy defee à chaque fois wala chaque tabaski bu jotee mu daal di dem jël xar bu ngande wala bu pata comme ni ko di gars yi di waxee daal di koy jébbal kii di Cheikh Amar mu nekk li nga xam ne nii Sénégal yu bëri ñoo ko rafetlu rawatina famille Cheikh Amar ñu gis sax ku si mel ni kii di délégué Amar demoon fa gunge ñii di xaytu Wally Ballago Seck ku si gën a ràññee mooy kii di Paco daay dem kër Cheikh Amar daal di koy jébal xaru tabaskeem mu nekk li nga xam ne lii du rafet la mais bettul kenn si kii di Wally Ballago Seck parce que tàmm nañu dañuy defal lii et du kii di Cheikh Amar kese la ko defal am na ñeneen ñi nga xam ne defal na leen dafa dangay defal sax ba defal ko ñii di ay fecckatam gis nañ fi rek barki démb benn xale jigéen bi nga xam ne dara lu kii di Wally Seck dañ ko fekk moom tamit mu daal di koy may xar mu mel ni lu rafet li nga xam ne nii Wally Ballago Seck da koy def encore une fois chaque année mbokk internet yu Wassare Célébrité li leen doon tey seen biir rubrique sur le plat comme d'habitude yëpp lañu jël dafa leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité. Ciao.